ñaan na yàlla nangu maa ngi leen di delloo ziar bu baax a baax di leen nuyu bu baax di nuyu waa Ñàkk Caaxaan TV di nuyu ami internet yi ñu seetaan di am mbégte ak contentement bu mag di ñaan yàlla suñu borom bi dara teewul at mu bees mii ñuy dugg di jour de l'an yal na yàlla suñu borom def ci réew mi jàmm def réew mi stabilité def ci réew mi juboo def ci réew mi déggoo def ci réew mi tawfiix wasaare ko ci askanu suñu gaal yëpp parce que Sénégal moom ñun ñëpp ñoo ko moom ñoo ko bokk buñ ci ñaanee jàmm bu amee jàmm rek ñun ñëpp ñoo am jàmm kon yal na yàlla def jàmm ci réew mi. gannaaw bu ñu rafetloo sa liggéey bi ngay liggéey am na solo lool di ñaan yàlla yokk la bu baax a baax yàggal la taxawaay bi Baye Balla suba bés bu mag am fii le 1er janvier diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang Baye Balla lan lay wax ci bis boobu. waaw xam nga mooy li may faral di wax rek bés bu mag la ci wàllu lamb Boy Niang ak Balla Gaye numéro 2 waaye bés la rek li wër ci wër mooy ñu bëre ko ci fulla ak fayda bëre ko ci jom bëre ko ci ngor bëre ko ci fair play nga xam ne ñaari doomu réew mi ñooy bëri affaire bi du guerre mondiale xam nga li ma la wax du ay sànnante ay trac diggante bi gën a géejewaay ku ci ne di wax sa morom bu ñaaw bés bi day passé le 1er janvier ci heure bi lépp jeex après ñu taxaw beneen combat bu mag Modou Lo ak Balla Gaye amoon na fi Balla Gaye Eumeu Sène amoon na fi Balla Gaye Gris Bordeaux amoon na fi Balla Gaye Yaxya Diop Yékini yu yëpp ay lambi coow la woon yoo xamante dafa doyoon waar Boy Niang Tapha Tine amoon na fi Boy Niang ak Lac de Guiers coow li bari woon na ana yooyu lamb jeexul passé na fàtte nañ ko ñu ngi ci yeneen léegi ñu bëre ko ci fair play te xam ne ñaar ñuy bëre nag ay ndaanaan la ñu pas qu'on puisse dire ñaar ñuy bëre ay ñaari champion lañu ñaari xale yu yaru lañu kenn musu cee wax lu ñaaw doo dégg mukk kenn wax ci lu ñaaw donc ñoom ñaar ñuy bëre sax ñu ngi am de ay di échanger te ay mots mais doo dégg ci kenn ci ñoom ñaar wax lu ñaaw parce que xamuñu ko dañ leen di ñaan mooy ñu bëre ko ci fair play en tout cas combat bu nar a neex mooy combat Boy Niang ak Balla Gaye numéro 2 parce que ñoom ñaar boo leen déggee ni ñu communiqué dafa garaaw communication bi man su ma doon maay Balla Gaye wala su ma doon maay Boy Niang su may ñëw sama kër comme ni ma communiqué mel ni ko énervé dama koy jël teg ko ci sama biir kër su ma ñëwee lamb jooju sérénité moo koy gagné lamb jooju sérénité moo koy gagné ak dal mais du énervé baaxul nga xam ni ngay ñëwee ci lamb xam ki ngay daje noonu la dem. waaw liñ communiqué buñ ko bëri. déedéet te man góobu ne sax ni ñu communiqué nañ ko bëri parce que combat boobu xam nga Boy Niang combat boobu am na fu sori fu mu ko mën a yóbbu ci làmb waaw moo tax xam na bu baax li muy def est-ce que ni mu communiqué dina ko bëri Balla Gaye est-ce que ni mu communiqué dina ko bëri parce que bataille psychologique tamit am bataille psychologique la yooyu yëpp ay bataille psychologique mais li muy ñaan daal mooy que le meilleur gagne ñu bëri ko ci fair play maa ngi lay bëgg baax.